ETDR établissement Touba Darou Rahman mbokk yi kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré nekkoon ci état bu doy waar mu amoon lu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. mbokk yi du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër bi ñu leen joxee kër gi ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi ni kër gi mujjee mel mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon mbokk yi nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yëpp bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees ETDR dina ko defar ba mu baax jox la sa ay caabi bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. lépp lu jëm ci wàllu kër muy wàllu carreau plomberie électricité lépp ñoo la koy defal lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo ETDR dina la ko defal ñi ngi nekk fii ci Pikine ci technopole bi ci yoonu arène nationale bi villa numéro 406 wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43 ku bëgg ci kër yu dernière génération yii kër yu bakkane yii kër yu noflaay yii tawal gaaw seeti waa ETDR établissement Touba Darou Rahman. waaw jërë ngeen jëf yéen ñu ñuy suivre ci Pokola TV ginnaaw bi ñu leen nuyoo jox leen seen wàccuwaay tey ñoo ngi taxawaat benn xale boo xam ne foo ko natt si bëre weesu na ko mi ngi nii biru Aliou Téré waaw moo doon bëre léegi fii moom lañ doon wooyee biru ñebbe ci tournoi bi moo jël tournoi bi siyaat nañ la waaw maa leen di fay di sant waa géej gi di sant sama gaay yi di sant sama waa ji dëgg la waaw sama waa ji nga xam ne waaw jaay na këram ci combat bi dëgg la waaw jox ma 1 million pour maanaam débat bi rek dëgg la yàlla fay di sant sama waa ji nga xam ne moom dañoo ànd mu yar sama mboto waaw luur la ba sama kii bi yàqu lu mu tëri sama pot moteur yi lekk rek lay def biru ñebe laa ko tuddee loolu dama bind ko biru ñebe loo tax nga bindoo tey biru ñebe waaw ndax sama waa yaay Aliou Téré maay Aliou Téré Aliou Téré daan naa ko dégg si làmb ji de Aliou Téré la dictionnaire man la Aliou Téré bëriwul lañ combat arène yu bëri man ak Papi Senior bëri nañ non Aliou Téré mu ko doon dégg si arène bi du benn du ñaar du ñett man la maa nekk nii mais la moo tax nga teggiwaat sa tànk non sama loxo moo simee woon quoi ok loolu tax mais saa ñu ànd naa ci làmb gi quoi mais yow tey ba ngay ñëw fi ñëw fi woon foot bëre da nga ñëw gis tournoi bi rek bëre si waaw nga wane lu garaaw ñu jox la ñoo xam ne ay poids lourd la ñëpp xeeboon la si yaa nekkoon outsider bi maanaam kenn bàyyi la woon xel bëre bi foo ko jëlee bëre moom dama ko judduwaale dama fekk sama papa di bëre mën a jël ngemb bi ak samay mam dëgg la waaw man foo ma laal damay bëre dëgg la yaa ngi dëkk fan maa ngi dëkk Parcelles unité 10 presque mais sa combat yaag Bébé Jules Baldé si ñoom coow lu bëri na si moom bëri na daan na yow la soxla waaw léegi man kooku laa soxla nañ ma ko jox Bébé Jules Baldé si ñoom ko jox moom laa soxla Bébé Jules Baldé si ñoom kaay combat bi day taxaw combat bi day taxaw Bébé Jules Baldé si ñoom barki Alaaji Fallou Mbacké kaay taxaw nii lamb ji ba may ñëw fii gars yi yëguñu ko bu ma fi ñëwoon gise fermé laay def si place bi mosoo gis place bu ñu def gise fermé man maay Modou Lo man mënee ma wax déggoo yow yaay Modou Lo man maay Bébé Jules Baldé gis nga kii nii maanaam lamb boolewu ma ak moom déggoo laa toj atte guerre tubaab sinuwaay dama leen jaaxal barrière dama koy sinuwaay dama leen jaaxal toogal loolu nga hi jaga la ñoo leen yu dama leen jaaxal laa wuy ma lugu bala yaa xoolal doo xoolu doo gis amul wax mais buñu tëjee barrière nga xam ne maa la mën mais yéen ñaar seen combat daa mel gars yi yow kii ndakate la nga naan dégg ba ah Bébé Jules Baldé looy daw taxawal dama bëgg a sant santal bi nga waaw maa ngi sant waaw Doudou Sadi Ndiaye waaw di sant waaw jabaram di sant lu tëri aada bu Doudou maa ngi koy sant di sant Ngañ dëgg la di sant Bakary ñu sama gars yi ñu may sant ñi ay reykatu matt lañ ay reykatu matt waaw ñun ay man matt lay rey yow da ngay wër di rey matt la loolu mooy sama liggéey dëgg la di sant waaw Ngañ ma jóg loolu reyu baaxul amuñuy rey mbóot foofu waaw yow mbóot lépp laay rey am sama xarit boo xam ne mbóot da kaa sonal
boole ma ak moom. dinaa la woo nga jàppale ko amul problème di sant Ngañ di sant Bakary di sant Ba maa ngi koy sant di sant ay ñoom Modou ay ñoom Presse Assane Presse maa ngi koy sant mais samedi di nga ñëwaat Malibu samedi maa bëgg a bëri ci poids lourd yi loolu laa bëgg Malibu la xam na laa bëgg ni ñu ko ma kii yaag Bébé Jules Baldé Junior ñëw rek waaw Bébé Jules Baldé ñëw rek waa Pikine waa Kër Massar fu ne topp si ginnaawam ñëw Mali ñëw Mali maanaam jar ngeen mu ne wax ngeen mu ne bañ a ñëw billahi kii barki Serigne Touba dama ko yàq ndeysaan combat bi neex na ma de combat bi neex na waay lii day taxaw lii day taxaw ceyaan yu téere waaw sama oto bi gis naa sama oto bi bëri moom may indi yaa ko ëpp moyen waaye kii maa ko ëpp moyen billaay yow ak bëggee di ñëwaat naa di sant sama pompier bi maa ngi koy sant waaw suñu pompier bi waaw moo xool ko bu baax waaw dama bëgg nag yéen ñëpp ngeen dem abonné Pokola TV Pokola TV am problème waaw xewee waaw yéen ñëpp ngeen abonné inshallah enregistré nga numéro bi waaw enregistré na yor na sama numéro jëlal numéro bi ñuy waxtaan WhatsApp man ak yow ñeem la yow dañoo war a siiwoo lu neex waaw man ak yow dañoo war a mais sa diggante ak biiru ñebe ba coow li bëri na biiru ñebe bàyyi ko muy wax rek amul wax dana doon al wax dana doon tal fasa tey ma lal ba saa lu ami ta fasa compté ba saa ñu may ma 500 si Bébé Jules yaa gore tey loolu mais combat bi day taxaw combat bi dañ koy tëgg Bébé Jules Baldé Junior ak biiru ñebe c'est du jamais vu tey Malika wàcc na nabi bu Ama Baldé waaw mais nabi bu Ama Baldé tey mais tey dama indi Bébé Jules Baldé Junior laa indi tey mu def exploit dëgg la ma taxal ko ngemb mu jàpp waa ji daan xam nga ni nii lay def du barki Sëñ Bamba barki Sëñ Bamba noonu la mu noon demee Abdou Diouf waa Pokola TV waaw waa Pikine am ngeen champion bu bees sax l'histoire retiendra Bébé Jules Baldé Junior Jules Baldé mi ngi nii ndeysaan champion mais déwén day bëre ñoom ñaar day bëre samedi ñoom ñaar samedi dem Malibu waaw biiru ñebe ak Bébé Jules Baldé Junior ndeysaan tey loolu lamb yi jeex na waaw man moom jox ma 2500 dégg ma biiru ñebe yaa ngi dem waaw maa ngi dem mais Bébé Jules Baldé amul xaalis day dama koy noosoo barki yàlla dama koy noosoo mi ngi nii xoolal ñun waa Pikine dañoo xam seen sarax waaw